teel bi du am ngànt waaw cant gi ak ngërëm gi it matale na su ma ko waxee sëñ Modou Ngoné moom kàddu yi nga wax yëpp dégg naa ko tey ànd naa jëf ji kon noo ngi leen ciy sant te di leen ci gërëm nga jot leen ma ko it mboolem ñi nga àndaloon ci yëngu yooyu yëpp xam nga léegi-léegi nit dana yëngu la koy jotale ca yëngu ba sax du ko xam ndax keroog damay doxantu maa ngi jaar ci yoon wii ci biir waxtaan am ko ne waa dëkk bi daa am lu ñuy defi waaye man ba mu ne daa am lu ñuy defi la séentu la ngeen bëgg da ngeen ko am doonte man duxuma ci wet googa waaw loolu la yàlla dogal waaw waaye man duxuma ci wet googa waaye nag tëriwut booba it fas naa ne yaakaar naa ne de ci rafet njort ne yàlla mën na leen ci defal ndam waaw moo tax nag ba nga wëlbatikuwaate yónnee ma ay kàddu ne ndam lañu am foofu dañoo bëgg a am ndam lu ko kawe fële loolu it xam nga man nag fi may waxee ci mbir mu mën a doon na ma cay gisee ak na ma cay déggee dama bëggut ak nit ñi aw déggin ca loola ak koo giseen ca loola ndax man mbir mu mën di doon rek moom rek laa cay gis du ma ca gis dara moom rek laa cay gis lu mbir moom mën a doon rek moom rek laa cay gis mënumaa gis ci dara lu may moom lu mu mën doon rek moom laa cay gis waaw loolu ma ci tegit ne yàlla nu yàlla dimbali te fee xel nu ba gaay yàlla yi ak barabam yi teggin ya war ci suñ diggante ak ñoom ak barab ya yàlla dimbali nu di ko matale ci saa su ne ci waxtu bu ne ci jamono bu ne ndax léegi-léeg ka teggin ak worma dana may nit loo xamante ni lu mu yóotu rek mën na caa egg te fekk wormaa ko may ak teggin waaye léegi-léegi nit mën naa dëgër mbiram mën naa dëgër wala leneen gaar ko loo xamante ni safaanub loolu mën na ko koo teg te du ca bàyyi sax xelam mooy tax ku mu mën a doon rek jaamu bu yàlla bu mu mën a doon rek worma ak teggin war na sa diggante ak moom ak bañ koo lor ci sa wax ak sa jëf ak sa melo waaye kenn ku nekk na dara jaam deme ca yàlla rek boo ko jariñee noonu lay mel boo ko loree noonu lay mel na kem dara jaam rek fii na tey man citoyen simple bii di si ndongo te si jaam su doyee di am na loolu boo ma ko tegee mën naa bañ a am solo waaye fii ne boo ko tegoonub takk der maa nga teg ko bu ma ko doon wax ci président wala ci keneen ak keneen am na nu muy demee waaw fii lañ lay fekk léegi jàpp la mbaa ñu woo la ne la kaay toog fii waaw loola yàlla moo séddalee noonu cër yi ci coobareem gaa yi yàlla it ak mbir yàlla it noonu rek la mele noonu rek la mel waaw kon nag cant gi moom am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu am fu mu yem li ma ci doon teg léegi mooy ab taalibe bi du am ngànt loolu nañ ko bokk xam bu baax taalibe bi du am ngànt dañ koy dogal ngànt nag des na ko dogal ngànt mooy lépp loo yëg ni lii sa kilifa bëgg na ko ne ca ba mu yëg ci sa tële jox la ngànt waaye bul joxe ngànt bul ni guddi na bul ni teel na bul ni naaj na déedéet loolu du war a gor ab taalibe murid dëgg daw doxe noonu daw moom toujours rek li muy xeeñ mooy bëgguk sëriñ bi da nga daan nattale sax sëriñ bi daa wax ne taalibe bi toujours nay nattale bëgguk sëriñ bi mooy tax loolu mooy lu nu war ci taalibe nun taalibe bi yëpp loolu mooy lu nu war di nattale bëgguk sëriñ bi di ca ne waaw waxuma laak nag nga dem bam ne la yoon wii laa bëgg loolu xam nga ne ubbil na la bunt kon boo xamante ni yow ki war a nattale bu ñee la yoon wii la kooko yaakaar naa ne sa yitte ak sa pas-pas loolu ak sant rek nga ca war a am waa ci nettali koo xamante ni yàlla dafa dogal ñu ko doon joxe kër doomi ku baax ci la ñu ko doon joxit ci gaa yu baax yi waaye keroog bañ ko yóbboo kilifa gañ ko doon yóbbu dafa wax baat bi am solo ñaan ak soxna sa am na nuñ doon waxee ci lu baax waaye moom da leen may leen ma tuuti daa di wax ñaar yi bëgg ci boppam moom kilifa ga du jar ma di ca àgg ndax ñi ci seen digg ëggut mën na leen a gaañ waaye dafa wax ñaar yoo xamante ni moom la soxla ci boppam moom moo tax buñ koy jox njaboot ak yu mel noonu moom ñaar yooyu la bëgg kooku féete ko fa ba mu taxawee wax loola soxna sa dana ñokket jóg taxaw daal di santaat yàlla sant sëñ Tuubaa ne maa ngi sant yàlla bu baax di sant sama wayjur teddoo ba may liggéeyloo fi béréb ma xam kilifa gi li mu bëgg ba ma mën caa jaar kilifa ga dafa daal di yuuxu keroog ab jël waaw la gën ca kër ga la ko féetale fa saasa waaw ndax kooku am nag dégg daal di nekk ca loola fa la nekk ba suñ borom moom kilifa ga suñ borom dogal soxna sa door a nekkaat ci beneen liggéey loolu dafa am solo lool foo ko takk rek weesu na ko mooy xam li sa kilifa bëgg nga man caa jaar lii may wax ni tey ni ma ko junje am na ci yoonu ñoo xam ne buñ ko déggee danañ xam ki may wax danañ xam tur yi danañ xam dëkk ba danañ xam sant yi waaw waaye loolu dafa am solo mooy tax maa ngi sant nag ci liggéey bii nu weesu nii maa ngi ciy sant bokki taalibe yëpp
góor jigéen mag ak ndaw cant goog nag am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem waaw tey jii nag yàlla dafa dogal xëy na cant gi bu ñu yeggee danaa ko gën a yaatal bu ñu ko gën a seq ñëw ñu ko war a teewee dëgg waaye fii nu toog nii tey kees gii ma toog nii gëj naa fee toog lool fii ma toog nii yaakaar naa nit gëj na maa fekk ma toog fàttaliku ma kañ laa fi gëj a toog waaye fii mooy josaanal dégg nga fii mooy josaan li ndax fii nii bi ma fiy dikk néeg baa ngi nii dara soppeeku ci boo ko xoolee da nga koy gis mooy kaasu seng bii moom laa fi njëkk a taxawal dëkk fi keroog bi may jógee Ndakaaru la jiitu kaas bi sax boo jëlee image yi da nga ko gis maa ngi toogoon fii fi tolloog néeg bii maa ngi toog ci piliyaan maa ngi yoroon xasida gu ñuy wax Hisnul Abraar bu sëñ Touba booba la ñuy tàmbali kër gii di dagg miir bi image yëpp soo ko xoolee foo xool fii ab àll la foo xool rek ab àll suñ digg ak école ba dara nekkul boobu école bi kenn miiree ko fii kër njaga gi nekk kër xaasam gi moom dama ko jëlele kër ñoom maam Thierno geek kër sëñ Goram gii fii yëpp dara néew fi fii nu toog it ba jàpp lii lépp it dara nekku fi boobu lañ tàmbali liggéey bi ma biñ tàmbalee gas bi may keroog Dakar laa fajaroo sëñ Moustapha Jong moo ma indi fii laa toog man ak moom boo xoolee ci image yi da nga ko ci gis maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal yàlla dolli ko taw fekk ñu toog fii ak mboolem ku mu fi fekkoon nag dégg nga bañ yendu ba ca ngoon ma door a dellu Dakar booba néeg bii rek laa fi nekk kër gi booba luy xuy guddi amu fi su weer wi soriwaan man na maa toog nii Alaaji Abdu mi toogee te duma ko gis duma gis ndax lëndëm booba nit ñi bu ñuy chargé seeni téléphone demal naa ay fan nag maa mu groupe bi waxtu lañ koy taal fii la nit ñi daan ne ñu ciy chargé téléphone yi buñ taalee waxtu fay ko da daan tàng jër booba it miir bi fii la yem léegi ngay seen lépp nekku fi woon toolub dugub la woon ak toolub gerte fee ak séng nga fa nekkoon séngu goo xam ne boo fa masaa toog yi wadd ci sa kaw dañuy wadd ci sa kaw yu métti bi ma demee ba tàmbali liggéeyu jumaa ji ba nga xam ne jumaa ji sooroor yi kawe na ba kawe ba nga yaakaar naa ne booba la ca des daal bëreetut bu yëggut ci la kaasu ñax bii ma door ko fee def ma door a dëkk ci kaasu ñax bii booy maag soxna maam Xadi moom sëñ Seexum sëñ Saliou yàlla na ko yàlla dolli tawfeex ak jàmm ak njaboot gi mu fi am lépp yàlla barkeel ko noo daan bokk nekk fii te booba Dakar lim mel lépp tey la ca yokk bëriwut lépp it ma nga fa woon muy daara jooju ci kër Mbay Fall waaye nag mënoon ko faa bàyyi ci mbaaxam nag ak yërmandeem it ak ndimbalam ndax nun xam nañ ni mënunu amunu ndax am na yitte joj yàllaa koy roof ci jàmm bu mu bëgg a dimbali rek waaye benn jàmm mënu ko ndax naaju ket ku génn nii gis nga ni mu tànge noonu la doon tànge frigo amu fi ventilo amu fi luy xuy guddi amu fi te daanaa fi toog ñaari fukki fan yoo xamante ni du ma dem Dakar toog naa fii kilifa woo ma ne ma ah man de sëñ bi ma ne ko naam mu ne ma Mbàkke mu ne ma man de bett nga ma ne ko mbaa jàmm la mu ne ma ne defoon naa ne mënoo génn Dakar ñetti fan ma ne ko loolu sa xalaat la ci man loolu sam xalaat la rek yow waaye loolu sa xalaat ci sa bopp yow li ngay xalaat ci man bokkut ak li ne fi man dañ maa yar ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem ki ma yarit li ma yar man dama daan xëy tool ba jant so ma door a ñëw ci kër gi got laa njëkk a jaar got ba ma fay dem sama waajur bi may jox sëñ Saliou wax naa te naa ko junni yoon ci gannaaw soxna Astou Sylla la ma bottee jox may bootu ne ko du fi des ndax borom xaalam kenn mënu koo misaal mu ret saadaxe nge noonu tey jullit xaqan koo xam ne léppam yàlla kese la ak sëriñ bi dara raxu ko sëñ Amdi Moustapha wax ci sa waajur nag day yombut mooy tax yooyu duma ci faral di dugg dégg nga ko mu ne ko mu téye ma ñaanal ma ne ko dénkaat naa ko soxna si ba may jël si sama juróomi at laa ne la matut ba may dem got sëñ Saliou Touré fa laa ko fekk fa la dëkkoon booba jógee gu fa lii may wax kon xam nga ne yàgg na de jeexitalu 79 la booba juróomi at yu mat amaguma ko laa la wax lu ñuy defal gone booba dañ ma koy defal moo na damaa joxe détails yëpp waaye jëru ko loolu doy na ko ci dégg booba soxnaam suñu wax soxna Mbène ak soxna maam ñoo fa nekk
ma nga dëkkoon ca penku ba it fa lañ ne dem nañ it xabaan bañ fa jógee njàppandal 83 lañ fa dem lu ma mas di yëngu nag di ko def moo xam damaa ne ci tool yi di bay ba ma tàmbalee mën a bay ba ma mën a tàmbalee mën a womati nag wala ma mën a bàcc wala may diqi wala may dajale di naafaka tar wala may bàcc lu may def fa seeni liggéeyal Sëriñ Tuubaa te yàlla rek a tax la ma yàlla ma sa yankiwal moo tax ma ne am na loolu ndimbal la waaye du njàmbaar ne lii de maa ngi koy fàttaliku ci bu wér ba xel koom ji ñu jóge barki démb bi ñu koy sanc ci ñi ko sanc laa bokk 93 daaray 13 ci ñi ko sanc laa bokk boo maa ngi bokk daaray sëñ Seexuna Mbàkke yàlla na ko yàlla doole tawfeex ak wér mi ngi dund waaye nag yàlla dogal na ca sanc ba ca at mooma ba mu tawee ba ñuy ji laata ñuy booral ci la ma Sëriñ Saliou yeewi ndax njëkk na maa yeewi ma jaajuwaat dellu am na ko ma koy nettali fii biig keroog sëñ Aliou Mbàkke moom sëñ Cheikh Seynabou moom la ma sëñ am di booleel kàddu ya ma wax ba mu ko waxee sëñ bi sëñ Saliou keroog ay rongoñam dal na ci dënnam ndax xëy na booba it at yi daa bëree gudd lool te yitte ji it ndax nit fi ne da nga ko séen waaye fekk am na ndimbalal yàlla ci yitte yow nag mën nga koo njorte nu ne mën nga koo xalaate nu ne ci sam xel man ngaa waxe nu ne it ci saw làmmiñ ndax loolu sa ci yow la ne waaye fekk de moom am na ndimbalal yàlla ci yitte dox jëm ci yàlla te jaarale ko Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa keroog sëriñ bi ndax maa bàyyi ci kër gi waxuma dara waaye keroog ba mbaar bi di dem jàppandal maa ci dugal sama bopp dem jàppandal ndax xam naa ni kër gi nekk fii ci ceeb yu niin yeeg bagage yi séeréer yooyu man bàyyiwu ma fi te indiwu ma fi li ma fi indi moom xam naa ko te loolu ca laa fas yéene nekk muy yoonu ñaareel wax keroog ba mu ñëwee rek damaa fekk njàppandal ba mu ñëwee doxee ba ñëw njàppandal ne ma man de damaa laajte rek ñu ne ma Baye Modou dem na Baye Modou la ma daan wax ñoom ñu am worma lañ kenn la sëñ Saliou kenn la dégg nga boo man ak sëñ Cheikh Atta doomi sëñ Saamum sëñ Mor soxna la mu wooloo ko mu ñëw booba waxtu barkeelu la nii waxtu ndékki bu ma ko doon wax mu toog nii ci wetu lal bi noonu toogee ne ca boori buntu néeg bi ci kaas kare ñeenti koñ bi ci koy xam jàppandal boo rombee juróom benn koñ bi kees ga ca toftal mooy kees ga mujj ñeenti kaasu kare ñeent booba mu ne ko Baye Modou mii de sama na nga seere ni sama doom ji de gërëm naa ko Baye Modou loolu la wax Cheikh ba mu ne ma damaa laajte rek ñu ne ma dem ko mu daal keroog xel na nu kafe nu naan sëñ Saliou ku mel ni moom ci nit man gisaguma ko man laa wax de xam na sañ naa li ma wax moom xam naa ko ndax dund na ma ak moom daanaa fanaan ak moom ci jàppandal di ko bés ba asamaan set wecc waaye ku ni mel ci yitte ci digganteem ak boroomam lam ci doon dund waaye diggam ak nit ñi lim ci doon dund ci yëg ak yitte ak bàyyi leen xel gisaatuguma ko ci kenn nag man naa am de waaye man li ma dund rek laa sañ a wax man suñu maa wax leneen waaye ku ne mel ci bëgg doomu aadama ak yërg doomu aadama ak fonk doomu aadama ak sagal doomu aadama ak wormaal ko man de gisaguma ko waaw loolu mooy li wér kee nga moom bi yàlla dogalee loolu yi bi ma ñibbisee njaareem it noonu laa defee ci gannaaw Cheikh Moustapha ba mu ne maam Modou moom la ma daan wax xaw ma loo bëggut waaye loo bëgg yàlla dana ko def ba may nekk daara ja it bii rek maa ngi koy nettali fii man liggéey ki lay séen ngay dem te jaxasoo wut ak yow moom du la mën a xam moom lam foog ak lam jot rek lay mën a jàpp noonu lay mën a waxtaane man bu ma nekkee fu ñuy laxasaayoo man fu ma ne la fay jariñ rek laay xam ma ne ca la may dimbalee sax laay wax ndax xam-xam bi bëri wut waaye dana ma dimbalee mbir mum doon la cay jariña moom ka ko yore dana ma ko jox ndax yoon wa may jaar wa may dimbalee ma jaar ca doo mën a téye dara loolu moom lii may wax nii ku ko dégg dana ko xam man te jëflante ak man dina xam li may wax
noonu la moom noonu moom mbir bu ne noonu la ma ko baaxee noonu la ma koy taw feexe ba may ne ca daara ja damaa toog fii bi ma sancee fii jamono yi fi soxna Astou nekkee nuy waxtaan Amidou Jaam ñoom ñii seen maam toujours loolu leen kii bu ngeen ko toppee da leen di rey la leen di wax waaw xamut sonn naa nii la ganewaale adduna xamut sonn naa bu leen ko topp toujours loola xel comme ji saa suñu ma saa di dem damay ëttu rek doo def loo man del def lii del def laa waaye man noonu la ma yàlla moole feeg yaram waa ngi koy man li may def moom noonu la ma moole dara laa ci mënul loolu na ci mbaaxam ak yërmandeem ak taw feexam ñu toog fii di waxtaan fekk booba wayjur da yërëm doomam ñaare léeg-léeg say wayjur boo leen dee topp ci lu baax nga jot ca dana jafe de léeg-léeg faaw nga xaw a am dëgër bopp tuuti da ci bari yooyu donc faaw nga tëpp doo ko mën a waxtaane waaye booba da doon wax sëñ Saliou ne ko damaa bëggoon Baye Modou mi ñëw fu mel ni kër Baye Souley Gaye wala fu ni mel pour mën a jàng sëñ Saliou ne ko fii am naa fi ay jàngalekat te mu jàng dong laa bëgg waaye nag Baye Modou mii moo nanguwut a jàng yaa ngi dégg li may wax de man fu ma jaar mën naa koo nettali de waa li ci bari boog mën naa koo nettali ndax damay njàngale la ndax moom fu mu toog di jàng day teg ab jukkeem jël dara teg ca te comme dendal dana ko yóbbaale loolu la ci sëñ bi kat te noonu laa ko doon defee nag jàng bëgguma ko woon soxna Astou day mag it te mën a wax ak kilifa ne ko yow ba nga bëggee mu jàng la am xam-xam mu ne ko nag waaye ma wax la leen liggéey moo ci man ci daara ji liggéey ñetti nit lay liggéey ba fii ma toog di wax ak yow loolu mooy saw dundit mooy saw doxin waaw man loolu la ma yàlla moole moo ne fii ne ba ma jógee ca daara ja xam naa ne fii moom fu ñuy ñaqe la sëñ Touba la fu ñu koy liggéeyee la te yéen a jooji moo nekkoon ci man it te loolu laa doon jëfee ba ma fa amee mu wóor na ma ni sëriñ bi kat xamal na ma ni li nga fi doon wut suñu borom defal na la ko ci liggéeyal sëñ Touba bi ma ñibbi seen njaareem ci laa jàng alxuraan booba foofa jàngoon naa ba àgg ci téere kaw bi ba jeexal ko téere suuf bi ba sori ci téere kaw bi ma ñëwee njaareem ci laa jàng ba bindub kaamil ànd ak sëñ am di dem teg ko ci loxol sëñ Saliou fu ci ne lañ fa war a def naa ko fa ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem ak taw fee xam di jéem a xamantu dara nag ci njàngum xam-xam waaye lam ma xamal moom yàlla ci coobareem du ma ko ngaman ci sama làmmiñ xam naa daal fa gaay doon naane di fa mose ah mosal na ma ca de ci mbaaxam ak yërmandeem ba tey fii ne tey su ma doon yëndoo fii di wax ba ngoon it man na may taw feexal may wax bu am solo bu am njariñ ci mbaaxam ak yërmandeem ak ndimbalam te benn téere mën naa koo bañ a yër loola nag ak leneen loo xamante ni doo ko waxtaane ñi koy dund moom danañ ko xam ñi ngi ko dundalit danañ ko xam ñi ko yëgit danañ ko yëg ci mbaaxam ak yërmandeem ak taw feexam waaye li ma jubloon a wax rek mooy ci sancug fii ak fi ma bëgg a dikk fii ku ne fekk na ma fi nit ku ne it fekk na ma fi nañ ma fi fekkee nag da ciy bari lool da du neex a waxtaane waaye léegi xëy na nag sayir dana waxtaane lu bari ndax fii ku ma fekk da ngay defe ni fii kat dafa xéewale woon dafa taw feexe woon lépp dafay nekkoon ku fi ñëw tey da ngay defe ni fii daal nii la ma samel rek te fii tamit ba ma fii dikk ah dabu si moo fi lenn lu may day barabu sunu borom bu mu nu jagleel ñu di fi lëggeel sëñ Touba Xadimal Moustapha rek te bañ fiy dikk it sunu borom dogal na nga buggee maa ngi fekk 40 hectares fii may waxe yow lotissé naa ko it mat na dëkk su ma ko doon wax te fii jamono yi may sanc fii dama doon réer su may dikk ci dëkk bi te dara nekku fi la ca gën a métti sax mooy bëreeku xeex bu métti nag fii lu ne dégg naa ko fi dëkk bii lu ne dégg naa ko lu ne dégg naa ko waa tund wi ñu ngi may seede ku ko dégg it xam ko xeeti wax bu ne wax nañ ko jëmale ci man Jóob la sant sax dégg naa ko fii bu 2011 laa fi dala dikk ngan 2011 laa fi sanc waaye loolu lépp nag man duma tontoon te nit kenn du ne fii lii la ma wax kenn du ne lii la ma def fii it nit dëkk bi bu ma fi nekkee biir kër gii saa su nit gisee ma génn ko ci biir jàkka ji laa dugg su ma amul ngant baa ma dem tàllal samay tànk dikk kër Njaga Gay gii ubbee ci pénc mi day xaw ma man at laa fi gëj a dugg geneen kër gu ma fi dugg seetu ko tawat moo ma fay dugal
waaye kenn du ne sëñ bi romb naa ko fii mu toog mbaa ñëw na fii toog ci lu dara kër Mbay Fall ga ma njëkk a sanc it kër ya ma fa dugg mën naa ko wàññi sama baaraam yi te ñaari fukki at def naa ko fa ak lu toftal waaye noonu man la ma yàlla moole noonu it laay doxe noonu it laay jëfe fii tamit sanc ga ni ma ko waxee léegi am na koo xamante ni ñëw na fii bi mu fi dikkee bi ñuy gas fële xam naa ko As Ja la tudd As Ja surtout Alaaji Sëriñ Jala man naa dégg kàddu yi may wax nii di mën na koo seede man lépp lu may wax dama naan la ci diw la am na ci loolu mën naa koy wax ndax saa mbokkum taalibe rek la yéen ñii samay mbokki taalibe ngeen keroog bi ñu ñëw fee di gas bañ tàmbalee dafa am téléphone bu sonné arrahman allama alquran yaa ngi dégg ñu demaat ba daara ji taxaw ba buntu bii ne fi nga xamante ni fii buntu bii ne na fi bañ lee sax miiré nañ ko waaye dara nekk gut fee mu dugg fii moom As Ja donc bi mu njëkk a dajal ba mu ne ko foo toll dane ko arrahman keroog daa dëpp dafa amee tàngoor ba dafa dëpp moo xam ne diggante bi ay at dox na fi de yaakaar naa ne yaari at waa yetti at dox na fi de waaye fa mu tàmbalee woon it ba mu dikkee fi la fekkaat li ngay jublu nag ci li ngay waxtaane mooy gis nga lu baax ku ci ne da ngay dëggu da ngay woy da ngay wér da ngay dogu da ngay muñit muñ fii su muñ amutoon lii fi taxaw dara du fi taxaw ndax fii bi ma fi tàmbali liggéey am na ñooñ bàyyi ko rek noonu da lay def waaye léegi si tey ay kañee fay dëkk ndax dañuy defee ni li ngay def wérut waaye booba nag kenn mënu koo gëm yéen ñii gëmu leen ko woon jàpp leen ko woon it yow mii tàmbalee ko ci Ngóor Juuf mii ndax fu mu toll ma ngay laaj sëñ baa nga fa delluwaatuguta sëñ baa nga fa ndax booba kenn mënut a gëm ni war naa fee mën a toog nag bàyyi ndakaaru mu sedd bàyyi ndakaaru mu féex kilim yaa nga fa frigo yaa nga fa li nga soxla ci fi séeréer yëpp ma nga fa te dimanche ju jotit la fay ñëw ci mbooloo lañ la fay bàyyil mën na laa yor weer nga bàyyi ko fa ñëw toog fii weer woo xam ne génnoo demoo fenn xooloo ko la fekk yoroo dara yombutoon booba moom mii keroog bi ñuy war a liggéey jumaa ji ñu tàmbali ma defarlu plan bi ba noppi am na kaasu ñax bu nekkoon fee ca gannaaw ma woo ko mu dikk fa gannaaw timis ma jox ko plan bi muy wëlbati di xool man xam naa li nekk fi moom ci mbaaxu yàlla yërmandeem jàngat naa xam ngi nag waxuma waxi bëtin waaye nit léeg-léeg da nga jàngatum ay réaction xam dara ci li ne fi moom waaye waxuma waxi bëtin waaye man waxuma ko dara mu daal di lefaat këf ki daal di dem booba ma nga Mauritanie di liggéey ma dem Kër Mbay Fall booba nag tàmbali nañ liggéey bi ba mu àgg ci bool yi ngay gis bool yi jumaa ji ci bool yi bool bi ngay njëkk a jot bu def nii comme boobu fi lañ yem ngóor woo ma booba maa ngi ci sama saal ba ca Dakar du ma ko fàtte mukk ci saal bi ci suuf fa nga ma jote woon léegi-léegi am na la du ma ko gaaw a fàtte mu ni ma sëñ bi li nga naan mbir mi de mbirum yàlla la fii ne moom gëm naa ko dëgg gëm moom ma ne ko lu tax mu ni ma yàlla mi dañ kumpa xam na ni keroog bi nga tàllalee plan bi may wëlbati di xool dama ne lii moom suñ giirug dund danañ ci nekk te du jeex ma ne ko booba dangaa am kumpaam rek waaye moom baayam nag ku yàlla may la Alaaji Alla Juuf ndax dañoo toog ca séngi nga moom ba tey mi ngi fi mu ni ma sëñ bi mu ni ma mën naa laa waatal ne jumaa ji ñaari at su ca àggee du ko weesu ma ne ko Alaaji yow li nga wax yéeme ne de bàyyi àlla yow bëgg nga lu yomb nag de man de jumaa ji juróomi at laa jàpp ne fii ne xanaa dees na ko ci mën a liggéey mu ni ma lii ma la wax teeku dara du ko dindi te yàlla xam nañu day ña doon liggéey bi ñoo ko diibal waaye kon ñaari at yi mu doon wax sax du ca àgg ndax kañ njëkk a jël ci coffret bi fay nañ ko te taxul mu mën a dem ñu door a jël mañaaw mi ci toftaloo bi ñu àggee ci décoration marocain bi ci biir it kañ njëkk a jëlit tardé na liggéey bi diggante bu yàgg ma door a jël kunta ba tey jii kunta moo may liggéeyal tey fii ne ma nga fee ca saal bee ci biir liggéey looloo ma booleeg moom ba fii nu toog ñu ko waxtaane loolu lépp nag day mbirum suñu borom boo bay dëkk biir ku ne woon tey jii fii mu egsi ma dana fee mën a agsi menn xelit mënutoon a jàpp loolu am na ñooñu xaasi mais tey ci misaal ba muy jógee njaareem bàyyi fa bitigam ñëw fii di fi sanc bitig yu ne dégg na ko ma nga ne waaye yàlla fekk na ko fekk taw fekk joo xamante ni kawe na njortam te loolu it moom la du man mii di wax ak yéen xam naa ko mu doy fi ne li ma doon wax léegi ne nit ñi boo nekkee ci fi nga tàmbalee duñ ko xam
fiñ la séenee ci kaw daal fi lañ lay tàmbalee di attee kenn ku ci nekk sa image bi mu gis rek ci la lay attee moom nam ko xalaatee nam ko jorte waaye la ne ca gannaaw image ba ba ngay agsi foofu du ko xam du ko jàpp na am na ko mas da waxtaan mu ne ko am ko ne ko sa waa ji daa mën a dóor te xam ni ñuy dóore de moom da ca toole rek ku laaj rek ñu ne sëñ baa nga ca toole ma ne ko bu ñëpp defee noonu sëñ Tuubaa kontaan de waaw buñ fexee day ba ñëpp dellu ci tool yi di ca góorgóorlu seen kem kàttan di ca farlu seen kem kàttan di toqi nit ñi seet fa daara amul ñu di ko fa def fa bu yar amul ñu di ko fa def sëñ Tuubaa de dana bëgg te dana kontaan ma ne ko nañ ca nekk rek ne ko na ci loolu waaye loolu lépp nit ki bu mu la tere di def lu baax booy def lu baax la ci nit ñay xalaate la ko waxal bul ko lijjanti nit ki day xam ci lim ne moom ak ci fi mu ne waaye la ko nit ñi njorta la ko fooga la ko xalaatal bu mu ko lijjanti digganteem ak boromam bu leeree ci moom yi ci des yëpp amatul solo nit ñi moom nu ne la ñuy gisee ndax fii ne gis nga ki nga xamante ni bu toogoon fii réaction yi muy am day defee ne ku fi toog rek réaction yooyu lay amee ci mbir yëpp nag mbir moo mën di jël rek nit ki nga xamante ni moom bu nekkoon ca loola na muy xalaate rek kum ci seen day defee ni kooko xalaat yooyu lay amee te fekk déedéet am na ñooñ tey buñ duggoon ca oto ba gën a rafet ak jaat dong guñ leen teg mu jëm àllaaxira nañuy xalaate ak cortège buñ mën di àndal loolu mooy ne ci seenum xel ba ki démb dama koy waxtaanee fii bàjjan ma ne ko xawma li ñuy wax ma ne ko man de bu ma kiiwoon nit sax waxi dee daal toujours man du jug ci sama xel moom laay waxtaanee bis bu set ma ne ko fii ne tey ñii dégg ma di ko wax ci biti duñ xam ni man fii ne bu ma toogee fii sama ëtt bii loolu rek laay waxtaane ak di ko bàyyilu xel ndax dund biñ nee la yaa ngi dund rek dee dikk na rek xam nga dee dana ñëw rek booba la agsi fii ne kàttan gi ñu amoon amatuñ ko xel koom ji su ma saay dikk damay takk sama laxasaay su ma wàccee 8 heures ci oto bi bala maa ñëwaat ci baas bi liggéey bi daa jeex tàkk moo ne ren de kenn gisuma ko laxasaay mënatuma ko de waaw na am na ca at moom laxasaay gama laxasaay woon ndax man bu may liggéey duma ko yëg ni may doxe it noonu la ma yàlla móole noonu lay dundee ki lay séen nag mooy ni ma wax léegi nu ne mën na koo jàppe waaye yow bu mu la soxal bu mu la yitteel waaw at moomee defe naa ne am na ci weer yu ca toftal yoo xamante ni defoon naa ni sëgg julli na mu waree dootuma ko mënate dox bu sori yaakaarutuma woon ne danaa ko mën te léegi moo ne boo ma gisee maa ngi waaxu yi dama kiliki tabaarkàlla maa ngi sant bu baax alhamdulilah waaye booba yanu gi ma doon yanu di waaxu moo laal sama mooca mii am naa ay weer yoo xamante ni daanaka nit ñi xamuñu ko te metti woon na ci man lool waaye lépp ak sant yàlla laa ko def ndax am naa fi yaari at yooyu day wuute naa ko nekkuma fi waaye ca la gën a gaawe ca la gën a selle ca la gën a rafete leneen lu mu mën di doon it xam naa noonu rek lay demee kon li ma doon jotli rek daanaka moo di sant ak nettaliwaat taarixu fii ndax fii ñi fi njëkk a jaayanteeg man Cheikh Omar mii la ak bokki taali bi ci toftalu waaye lu ne daj nañ ko fi ñoom ñii lu ne daj nañ ko lu ne it wax nañ leen ko dig nañ leenug dee dig nañ leenug ñàkk dig nañ leenug dof lépp teg nañ ko fi seen kanam tey jii ñoom ñëpp yàlla damay wax ni nun de yàlla bu nu sagaloon nu di ko dund rek doy nanu bu ci bëriwul dara sayri nu xam ne nun noo ngi koy dund ci suñu xol am nañ ko rek sëñ bi loolu lu ko gën a neex amut lu ko dàq amut waaye da cee boole sagal nu sagub sayir boo xee ñëpp jàpp nañ ni lu waay jaaxle mbaa nga soxla ko danga naan naa dem ci kee fii na am na ñoo sax dañoo defee ni man ku ànd ak man sax am far waaw noonu te wax dëgg yàlla lii may wax lépp barki démb rek la yàggut di ñëpp a ngi fi woon ñëpp a ngi fi woon bari na tey ñëpp a ngi fi bari na ñoo xamante ni tey bi ñuy tàmbali liggéey bii bu doon ci misaal teen bu ñuy gas la dañ doon suul te xamuñu woon ni teen bi su bënnee ci la ñuy naan tey ñëpp a ngi ciy jariñu te am na ñooñu xëy na gisuñu woon loolu dégguñu woon loolu jàppuñu woon loolu moom mii bii am na ko ma wax koo xamante ni tey njaboot gi ñoo koy doon toppatoo fam ne moo ne xëy na moom nam doon xalaatee nam doon bëggee nam doon gisee bu ko yàlla faroon ca loola loolu du am na ko ne ci ker goo xamante ni tey moom ay pexeem bu juboon ker googee moom mu nekk du ca ne kon sant suñu borom la kon fii ma toog nii mooy josaanal daara ji yàlla dooli na fi leneen te dana fi dooli leneen te dana fi dooli leneen fii tamit
dafa am ku ma mas a fekk fii man de kooku booba laa ko mas a gis waaye li may wax lu ne day am ay seere Njaga Gay mii keroog ba mu séenee góor googee dugg fii ci kër gi aw tàngoor la yore fii la daw fekk ma fi góor gi ne ma sëñ bi ma ne ko Mbàkke mu ne ma kër gii lay suuf si kenn wuru fi woon a dëkk ku dul yow tegal ma ca ne ma fii mooy sa kër gu mag te mooy taal fépp it góor gi de lii la ma wax ndekete góor gi Njaga mii am na lu ko mas a dal booba xaw ma ndax ñëwagul na ci daara ji wala déet waaye dafa gént leer gu jóge ci jëmm dali ca kookee mu mel ni tegtal la ci moom ba mu yeggee la mu doon jàmbat kooka moo ko teggi lii may wax lépp lees xam la te maa ngi tuddi tur moo tax ba mu ko fi séenee mu jaaxal ko waaye loola la ma ca mën a wax la tax ma di ko wax dafa am lu ma ciy wax ci sayir ndax daara ji biñ ko sambee sëñ Cheikh Jaxate manaar Miftaaxul Xayri la nekkoon léegi dama di wax sëñ Cheikh Jaxate da murid la bu dëggal ndax Miftaaxul Xayri ba mu fay dem tàqale nañ ko ak njabootam keroog këram dafa tas soxnaam dem na ay bokkam bakku waaye tey day ku ko defoon dara yaa koy réccu waaye moom réccuwut yàlla defal na ko loolu duutut fay ba keroog adduna du tukki loolu nag yitte ak pas-pas ak dogu moo koy may nit ndax sëñ bi dogu yombut de di muritit yombut wax ko moo gën a yomb doon ko ndax bari na ñooñ boo defee ñu am luñ cay sikk boo waxee ñu am luñ cay sikk te feeg yaa ngi foofu demagoo fenn murit moom ab néew la day mel ni néew noonu la ko sëñ Tuubaa jàngale te nit it loo ne dalay doy nga nekk loolu mu ñàkk laa doy nga bako nag dem ca leneen kooku mooy dëgg it nag it waaye na mag moom wurta nax boppam dangay doon murit mbaa nga dooni leneen lu la soob ndax kenn tënkul la nag kenn nit yeewu la bu ma tànnee ne man ab jullit laa te yow bu lislaam ne del def li nga ne ah déedéet dem toppi xalaati yeneen i nit yoo xamante ni duñu ay jullit wala aaday ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit te yow nga ne ab jullit laa bàyyil jullit gi te loolu moo yaatu léegi man daal ab jullit laa waaye ah doonatoo ab jullit bi nga doonee ab jullit dinaa ne ci keppaaru sëñ Tuubaa it yoon wi mu jaarale ne yoon wii kat ku ci jaar ma àggale la aw yoon la te yoon woowu it du far mukk ba keroog addunay tukki dana am gaa yu fa taxaw di jottalee soo bëggee dem ba ni ci yoon wi lay sóobu dangaa war a matale sart ya moo lay tax a dem soo ko noppee man wala nga xam ne lii doo ca mën a dox nga dem mbaa nga bañ caa dugg waaye mbir moo dugg kat fii ne kat boo bëggee jotum numéro téléphone ne dama cee bëgg a woote boo ca bàyyee benn numéro du jàll murit dafa am ay sart te loolu it dafa mat di nafaraat dafa war a mel ni mu néew wakkun la da cheikhi kamaytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafiha nekkal ci sa kanamu ki lay jot li di la yéege ci yàlla nit néew bu ñuy sang moo yéen mësagun ngeen a gis néew bu ni ndoxum tàng lañ may sange ndox mu sedd day ànd ak saabu day ànd ak njàmpe lii nga may muure ku ko déggagul nañ xoolaat sunu bopp nag nattaat sunu bopp dellu foofu bu wér ba xam loolu noo ngi ci wala nekkuñu ci te nit da ngay xool sa pas-pas di natt sa pas-pas ci ñu lay wax ak ci ñu lay digal ba xam nu mu ca demee tey nun ñii ñëpp ci misaal nee nañ xel comme dikk na ñu war a dajale lu nu ca yóbbu nan waxante dëgg ku ci waxagun lim am lépp ne dama ko ciy def jaayante ko ngir yàlla jëm sëñ Tuuba moo ne ku ne yaa ngi denc dara te am na loolu bu gaaroon fi sa kanam ci mbiri adduna fu ne da nga fa dugg bu jaree nga lebi ca banque da nga lebi bu jaree nga lebi sam nawle da nga ko lebi bu jaree nga jaay dara da nga ko jaay te bu la sëñ bi ne ay ca nan def ci lii ngay yokk koki wala ngay seet looy def ak looy bàyyi nañ xoolaat sunu bopp ngëmuk Abubakrin nga leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi jug ba keroog adduna du tukki ku ko amee jariñu ba keroog adduna du tukki keroog ba mu laajee ba yonent bi laajee ba mu nee ko loo fa bàyyi dana ko yàllaa koy yonent bi ñëpp nag àgguñu foofu ndax am na kook genn wàllu alalam la indi am na kook da koo xaaj ñett indi benn ba ñii def lii ñii def lii ñii def laa waaye nag nun daal nañ fexe ba ñuy gën a kaw yitte ñu du ca bokk ci jamono bu ne bu fekkente ni yow dañ ne la kat ab taalibe bi daa war a mel ni silmaxa ak njàccaar bu ñuy wax lool nag nit ki fekk nga ànd ak waaja moo tax ñuy wax waaye bul ko teg ci sant ah déedéet bul ko teg ci deret ah déedéet loolu taxul ñuy wax de déedéet fa mbir ma ne
moo tax ñuy wax yooyu teggin ak yooyu melo nga war a melo ak moom noonu nga war a doxee ak moom waaw bu dee yow njaacaara lay womat yow ngay silmaxa di ko wëral fu ñuy jaar mu bëgg a jaar fii nga ne ko déedéet du foofu ah yow kay jéem a la dox te wéy bàyyil yadu yi da nga dox te wéy mooy tax waxtu wu ne nañu xoolaat sunu doxin te di ko bàyyi xel nun ñii nag fi mu ne yàlla moom amul luñ naan bu defoon nii déedéet nun ñii toog fii ak ñu bari ñu mel nun ak di ñuy dégg déedéet ndax fi mu ne yéen ñii tey Modou Kara mii moo noddut fii ñu dóor ko ba lu bonam dagga du yow mii la moo ne mi ngi nii di xoole de su ma nee dagg sa lu bon nag am na ko mën naa jàpp saaga la man mii waris naa dagg sama lu bon ne nit ku ne am na lu ko naqare ci boppam lu dul noona loolu mooy nañ ko dindi nun ñëpp wolof dégg ko dafa xaw a jafe lool sax yaa ngi dégg xam nga ku taxaw ci dëkk nodd ñu dóor la ba ngay bëgg a dee dégg nga loolu lépp it xam nga ci jafeñ-jafeñ yu doon am rek la soo doxee nag di dox ba ki ne woon lii kat nangam lii nangam nga dox ba yow ngay sant sunu borom cant goog am na fu mu tàmbale waaye fu mu yem te cant ga du doon loo wax ci sa làmmiñ waaye loo xam ne yow da nga koy làmb di ko daj ku la gisi làmbale daj la loola defe naa ne nun lanu war mooy gën a góorgóorlu bañ a gis suñu bopp te bañ a gisit suñuy jëf loolu day nañ ciy góorgóorlu buñ xeeb kenn nag ku mën a doon man de ku yàlla bind sama njot rafet na ci yow barki dem dafa am ko ma woo fu may faral di dem mu ne ma diw mi def chrétien la waaye da laa bëgg ba dafa dem doyo ma ne ko man de ku yàlla bind neex nga ma waaw ndax xam naa ne yow neex nga yàlla ndax yàlla amal la da nga koo neex waaw yàlla ku mu bëggut du la bind comme ku mu bind rek man neex na ma te sama xol sedd na ci yow man de loolu mooy nekk ci sama xol foo mën di féete ma ne ko nit man fu mu mën di féete bu amee bu yar teggin du lor nit ñi ci waxam ak jëfam ak melom te lam man ci jariñ ma nga leen di jariñ sama xol sedd na ci moom amu xamatuma fu mu féete man sama yoo nekkatut ci lool ndax fi ne da ngay gis koo xam dañ naan kii ab juddit la te mi ngi ci deri nit ñi mi ngi ci dereeti nit ñi mi ngi ci alali nit ñi kooku loolu lu mu koy dikk nga gis kuñ ne lu du ab jullit waaye nekkul ci deri nit ñi nekkul ci seen alal nekkul ci seeni der waaye safaan ba sax ma nga leen di sàmmal seen der di leen sàmmal seen deret di leen sàmmal seen alal kon lay nit ku am njariñ mooy bañ a lor nit ñi ci sa wax ak sa jëf ak sa melo te fexe di leen jariñ man def ku mel noonu foo man di nekk taalal naa la sa loxo te jàpp naa ne yow moom nit ku baax nga loolu mooy nekk fi man li ma doon wax léegi ci tàmbali lu baax it dafa mitti fii li ngeen fi jànkonteel lépp moo des na ko mën a bind ay téere waaye du lees mën a wax ci benn jotaay li ma doon wax ni kooku li mu doon wax ci sayir ne fii mooy taal fépp kat ah am na lu ci yàlla feeñal loo xamante ni lees mën a dégg la ndax gone yi sëñ Cheikh njëkk a indi fii ñuy jàng tey jii daara yëpp ñoo fa ne xam nga nit su la waxee dara ngay dem di dem ba lam la waxoon nga gis ca yaar bu doon fukk la da nga mën a waat ne juróom-ñett yi dana dikk kii nu mu tuddati ka nekk Tawfeexul Haadi di waxuma sëñ Malick Jibi Njaay laay wax jibi fii la dale baax wàcceel na fi gone yu bari tey ma nga Tawfeexul Haadi di jàngale Tawfeexul Haadi tey gone yi nañuy jànge na njàng ma rafete macha allah tabaarakallah keroog ba ma fa njëkkee dem muy ba ñu ubbi ji daara ja séeréer yi di jàng ma naan sultaan bi sëñ Saliou ma naan ko ah ma ne seen njàng ndax njàng mu jaxasoo ca mu ni ma sëñ bi lii kay boo ko ca amee dawal ba daw ndax njàngum séeréer moom xam nga nii lay mën a tàmbalee waaye ren jii bi jàngee ci màggal gi dama ne ñii waa Manaaru lañ njàng mu neex a neex doylu ma ci keneen ni doylu ci loolu mooy lëggeel sëñ Bamba mooy lëggeel Xadimal Mustafa jibi moom fii la jànge fii la dale baax bay toqi ñooñee tey ba ñooñee mën nañoo toqi ñeneen tey ñoom ñooñee seenu melo ak seenu doxin tax na tund woowu wépp tey bëgg a mel ni ñoom dëkk yooyu yëpp bëgg a mel ni ñoom ndax waxtaan yu may waxtaane dana am loolu danaa ci agsiwaat ca foofa Malick fii la dale baax ma nga ca Ndofane ca wet ga di jàng ak a jàngale mut ndiir fii la dale baax ma nga ca Touba biir di jàng ak a jàngale
kenn ku ci nekk boo fa demee su gonay tare Ahmed Diop Ronk ca Touba Sessène fii la dale baa tey boo demee gone yami jàngal fuñ fi dem nit ña di tari nañuy tari ba na muy rafete dafay dem daye te ñoom ñëpp fii lañ dale baa foofu yëpp it ñuy jàng ak a jàngale di fa toqi ay nit ba nit ña di tari noonu ñuy taree ànd ak seen yar ak seen teggin fii la jóge kon loolu yaakaar naa la ko góor góor kat la mu waxoon lu wér la tey jii barki démb ubbi nañ daara jiñ mujjee ubbi muy fii ci boori Fatick mboxam la dëkkub sëñ Souleymane Faye ñoom bi ah du baaxum de boxam la dégg nga ko juróom-ñett fukki la ko manqué téeméeri dong juróom-ñeent fukki mat nañ fi mu ne waaw buñ fiñ mujjee dem muy fii ci babaak séeréer muy nu mu tuddati daarul xalimul xabir gis nga bañ fa jaaree sëñ Demba macha allah na nga koy sant ak gërëm ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daara yi suñ ko tàmbalee it lépp yitte yi bokki taalibe rek la de léegi-léegi nag yitte ji bu doxee ñañuy fekk foofa ñu dolli wàcc seen yitte ku mel ni sëñ Demba moom ak ñoom sëñ Souleymane muy waa Fatick ñooñu kon loolu noo ngi leen ci sant te di leen ci gërëm kon dongo yooyu yëpp fii lañ jànge tey jii nag bu ko yàlla dogalee maa ngi jëm fee ca Caali ndax barab buñ ma fa jox ma tuddee ko xosnul ma aab mool yaa nga fa feer baa ngi ñi takk nañ ko ba noppi ngir ñu war a tàmbalee daara ja tey ji bu ñu yeggee danañ ko natt am na ñu ma fa yebal ngir ñu waxal ma ko suñ mbokki jullit ya nekk ca wet googa ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi semaine bii ñu jëm nii buñ ci yeggee ku ko manit ñu bokk fa daje rawatina maçon yi ñoom lañ gën a soxla ndax damaa bëgg ba lañ cay àgg nun ñu féete fii waa dëkk bi ñu dem gasal leen kii bi def fi dee yi war a dugg yëpp ñu defar ko ba nga xam ne su mbooloo mi dikkee ak maçon yi dañuy tàmbale implanté rek ak feuilleté di dem ndax liggéey ba mën a gaaw te laa jëm nii bu ci kanamee tuuti ngir ñu mën koo xiblaal ngir defar ko semaine ba ca toftalu dañ koy noppalu mooy le 9 defe naa ne waaye le 16 ak le 14 ak le 15 ña nga jëm fële it foofu ma doon wax ci Tawfekhoul Haïdi fii ñu ne ak fee defe naa ne 4 kilomètres du ko weesu waaye feefee taw mook Tawfekhoul Haïdi ndu ndox du soree 3 kilomètres moom tamit ak 4 kilomètres te foofu yëpp it yaatal fa liggéeyub sëñ Touba dafa ñor lool ba foo ko takk ñor gi weesu na ko ñu xam ni liggéey bi noonu rek la gis nga ngërëmal yàlla ki xam dara ci yàlla du doylu mukk ci lu koy dolli ngërëm yàlla lu mu la feeñalal tey ci suba si su bëccëgee mën na laa feeñalal loo musta dund loo musta yëg loo musta xam su ngoonee noonu loo fi gën di ne noonu waxul rabbi sidini hilman la waxoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man de feeñu na ma ci gént wax ma loolu waxul rabbi sidini hilman mooy tax bul ni démb lii wa feeg noo ngi dund daal nañ xam ne laxasaay gi genn la te kenn xamut fu sa bakkan di rote luñ mën di dajale xamuñu kuñ koy dajaleel xamuñu kuñ koy bàyyeel nit lim def ci yàlla la am te yàlla tax lim def ci yàlla te yàlla tax mooy lim am dëgg mooy loolu leneen li ci des lépp du am te fii ne li may waxtu wu ne waxtaane naa ko waxati ko suñu wér gii faaw nu yëngu gis nga bu ngeen dikkatoon fii dem feneen de bu leen ci kenn ndax bu ngeen toogutoon fii dem toog feneen ndokk nag bañ toogee fi yàlla ne fi yàlla di taataan yàlla waaye ku ko ci defutoon it da nga toog fenn ku taalutoon sa wata jëm fii da nga taal sa wata jëm feneen ku toogutoon fii da nga dem ci yeneen i jataay di fa wax leneen naka def leneen faaw nu yëngu lim nu dénk it boo ko defut ci yàlla def ko ci leneen nit nag da ngay xellu bakkan lim lay laaj bànneex di la ko laaj adduna di la ko laaj bu la fi bàyyee léegi si tey duutoo ko talati léegi si tey yu bari nga bañ ko duutoo ko lekkati duutoo ko talati kàttanu jëmm ji du la ko may mooy te xéewal gu la yàlla jox gaawal jëmale ko ci lim gërëm sa gët yi sa nopp yi sa loxo yi sa cër yi sa alal ji soo ko ci gaaw wuti dina la wóoni lépp dinkaan rek la day koy fabaat te ndinkaan ni nag fa mu koy fabe duutu la ko joxati mukk màggat mu dellu doonati gone
doo ko dégg bët yu naqari ba àgg ci naqari dellu neex nam neexe woon ba nga cay toll mënatut a ne cër yu neex bi nga ciy toll ci sa digg dooleeg sa kattan nga dem ba màggat mu dellu fa nga nekkoon mënatut a am lum la ci xas dénk gaawtul lam la ca sant nga def ko mooy tax lim nu dénk it te xamun fu suñ njëkkanteeg sunub dig ci la ñu war a ne fu dig bay agsi mu fekk nu ci ngërëmam ak nu ne fi moom ci di ko jëfal loolu rek moom la ñu war a xante woo waaye du noppul de noo ngi sant ñëpp nag ak a gërëm ñëpp ci jëf yu weesu yëpp ku ci ne nang ci taxawee xam nga ko yàlla xam na ko doy na waaye nag nu xam ne liggéey bi feek noo ngi fi ruu gii di dem ak a dikk suy ni ruu di dem ak a dikk sas wu dal jeex ñu dalaat ci weneen looloo fi nekk de leneen nekku fi te yi ñu nekk yëpp it ay tàmbali rek man laa ko jàppe ba tey waaw waaye defoon naa fii demoon naa fee duggoon naa fee mukk mu riit ndigal lu dikki day jàpp ne ca la mbiram di baaxe Seydina Abu Bakrin Siddiq keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boolee ci xasatatu mbasara bil janna dafa dem ci toolam tàndarma téeméer tàndarma fa tàndarma gone mu julli fa ñaar rakk ñu ne ko yow fi la yàlla yóbbu li la yonent bi waxal lim la bégal muy damaa xamul ndax da koo aj ci jëf ju ma jëfagut wala déet mooy tax ñun ñëpp nañuy gën di góorgóorlu di nemmee ko waat sunu xol di nemmee ko waat sunu pas-pas te yàlla rek tax fii kat wax dëgg yàlla jamono am na jamono bopp ba ñu fiy nekk menn xel mënutoon a jàpp ni su ma génnee bis nii mu mel nii dana ni mel te ci mbaaxam ak yërmandeem ak jagleem ak ngëneelam kanam rek lay jëm man mii di wax xam naa maay jaam bi gën a doy di ci ay jaamam waaye xam naa ndimbalam de xam naa ngëneelam xam naa ak jagleelam xam naa ak tawfeex xam ci noonu ak képp koo xamante ne mi ngi ak noonu mi ngi ànd ak noonu ci lii ñuy def ci mbaaxam ak yërmandeem ak ku ci soxol sedd ak ku ci am mbég tawfeex jooja dana la làmb ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam mooy tax nañu gën a góorgóorlu bu baax góorgóorlu gi nag nun ñu dëkk fii noo ci raw nañ xam ni yitte du màggat wërta màggat fu ñu toll na suñu yitte di yees ndigalit du màggat fu ñu toll nañuy gën a daas suñuy xol di ko gën a nàmm fii daal ku yoroon ngànnaay looy jëfandikoo foo toll del daas nay gën a ñaw gën a mën a dagg waaye bul sàggan mukk muy xumaat wala muy ñàkk a ñëw loolu bu ma koy wax nag pas-pas yee tax may wax kon nag nañu bokk gën a góorgóorlu baax ndax fii kat bañ fiy dikk di fi dal ñun fi fekk sax dañuy jàpp ni sëñ bi damaa defe ne ñàkkut lu ko dal xel mi amul ñàkkut lu ci nekk am na ku ko doon wax fii ndax ba mu ñëwee Kër Mbay Fall fekk ma fa ak nam ma fa fekkee ak teraanga yañ ko fa defal ak nam daleeg nam sedde ah ba mu ñibbisee dani sëñ bi de man damaa defe ne xanaa daa am lu ko jot waaye man de su doon mën a biir Ndakaaru laay diiri man ka man de xam naa ne moom mi ma xiir ci ma ñëw fii su ma xiirutoon ma dikki fii feneen fu ma man di dem ci jaat dong lay mujj te lu ma mën a dund ci bakkan ak bànneex it danaa xëy mel ni musuma koo dund te loolu it mooy adduna lu fi waay mën di dund ci bakkan ak bànneex danga yow jant boobu dana mel ni musoo koo dund te léeg-léeg sax kat du la xaare ñu de sukuraat waaye ci adduna rek da nga fi dajeeg loo xamante ni da nga réccu la mboolem loo doon dund ci lu dul noonu kon nag fexe ba sag dund ak sag dal ndax liy des loolu dara du ci des bis bu set nga romb Ndakaaru ci biir Dakar kër goo xëy nam ràppe day dem daya ka ko moomoon wàcc na ko fa waaw wala yow la nga amoon wàcc ko fit ay nit a koy fooy ak a caaxaane di ca def lu dul noona te yow loo ci defutoon ci lu baax mënutoo ko cee def te yow ma ko fàggoon ba bàyyil leen ko fa it ah da lay fekk foofa de ni nga xamante ni boo jëfoon lu baax bàyyi ko fi noonu la fay fekk mooy tax fu ñu toll ah nañu bokk gën a góorgóorlu bokk gën a farlu bokk gën a taxawaat ci lépp lu yàlla digle ñu nekk ca lépp lu mu tere ñu di ko teet te di ko tuuba rëcc yi te di ko ñaan mu nangul nu yiwi te lu waaye nekk del muñ sëñ bi muñ dafa am solo de muñ jéggale jéllale te yàlla tax di suturaal bindee fi yàlla yëpp bul xawi suturas kenn yërëmal ñëpp te yàlla tax na sa njot rafet ci ñëpp te yàlla tax ndax riiri sa mujj ak duma ci tàyyi mukk ci di ko waxtaane ndax man damaa xamul fii ak ngoon lu fi yàllay dogal fii ak suba lu fi yàllay dogal fii ak gannaaw suba lu fi yàllay dogal xamoo ko xamoo ci looy mujj xamoo ki nga bëgg a xeeb ba ko doy dal ci lan lay mujj bul naw say jëf
léeg-léeg nga gis ku nekk ci lu baax tax mu bëgg a xeeb nit ñi ah xamoo yaag lu baax li fooy mujj de déedéet déedéet bul xeeb kenn loo man di def ci lu baax loo man di góorgóorlu ci lu baax loo mën a naafila loo mën a woor loo mën a zikir loo mën a jàng alxuraan loo mën a jàng xasida loo mën a saraxe loo mën a def ci lu baax bul ca gis dara ak mujj am solo de ak mujj rek am solo gis nga nit ki nga gis mu doye di ba mel ni man ak foo ko man di gis ak ku mën a doon xamoo ndax jëf na jënd jëf ju yàlla gërëm joo xam ne yàlla dana ko ci jéggal la muy def ba faw te du ko topp dara yow loolu sa kumpa la de nit ki moom li muy def ci sayir yow man nga ko interpréter nu ne waaye xamoo xolam te fekk am na jikko bu ne ci xolam boo xam ne boobu dong la yàlla soxla ci moom soxla wut ci moom leneen yow nag li ngay def lépp ci kaw ci lu baax yaa ngi jikko boo xamante ni boobu la yàlla gën a bañ te yaa nga ca mooy gis sa bopp mooy rëy mooy xeeb nit ñi mooy iñaan mooy njistal mooy tax daal nañuy tuub nañuy sant nañuy jéggulu nañuy ñaan nañuy toroxlu te yàlla rek a tax suñ bopp buñ ci gis dara ndax danoo nekkut amunu moom rek a am leneen lu nit nekk it moo ko ca xiir te loo gis nit mënoon na yow de waaw loo gis nit ba bëgg ko caa xeeb mbaa nga bëgg ko caa doyalal mbaa nga di ca wax dara mënoon na yow muy moom yow mënoon ngay moom muy yow te loolu lépp it gannaaw dund gi day dem te sotteegut it ah xamugoo nu muy doxale xamugoo nu muy defi waaw yàlla nag dimbali saxal na ci li mu gërëm te musal nu ci lépp lu mu gërëmut te musal nu ci bépp ndog te musal nu ci bépp pakk te musal nu it ci bépp balaa su ko yàlla dogalee xëy na bu ñu jógee fii ci kanam tuuti ma mën a yegg foofa am na ñu ma fa yabal sax ñu jiitu ma fa bu ci kanamee tuuti sëñ Daam mi ak sëñ Omar danañ ànd dem fa ñu mën a génnee xibla yi ak kii ba su ko defee semaine bi nu jëm ci biir semaine bi nag tey la dibeer altine talaata fii ak talaata daal bu dee dallu ngeen nun waa dëkk bi nu dem fa mën a tàmbali gas bi ba nga xamante ni ñiy liggéey buñ dikkee dina mën a yomb ba nga xam ne ñaari weekend boobu suñ ko ci defee liggéey ba dana sori ba ñañ koy bàyyee dana woyof ci seen loxo ñoom ñu mën a wéyal te dem buñ jógee foofu ni ma ko waxee ñoo nga jëm foofa it ba tey ca Sangare defe naa la 14 laa waxoon nag la 15 wala la 15 jàppale 16 incha allah moom itamit ñu def noona waaye ma xamal leen ni it liggéey bi moom feeg noo ngi fi bu jeex ña nga waat ca beneen maa ngi sant nag mbokki taalibe bi yëpp te di gërëm mbokki taalibe bi yëpp ci seen yéene ak ci seen jëf yàlla na yàlla mottali yéene yi yàlla na yàlla nangu jëf yi yàlla buñ gis suñu bopp yàlla buñ gis suñuy jëf ndax li may waxtu ne kat liggéey bi su rafetee yéen la seen doxin la seen yitte la yàlla na yàlla yokk lépp nag te sàmm lépp te aar na jërëjëf salli wa sallim sarmadan yàlla ala nabiyina wa mawlana sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wal tuxni biha kasahan hati wal tak khayra basari jihati wal yabarik fi jami harakat wa sakanat wa salim harakat bi hurmati ya rabbi ta'asmi bi sayyidina لك سكوني بعد حمد الخالق يا عالي ولي ووالي حاسب بخير جهة الشيطان ولي القوة أوطانا بحرمة الألف بوتا حوصي قلبي الحكمة يا محيي بحرمة الحين تجاوز أبدا عمن وليس بي حيث أبدا